am 14 ans nga may ko génn góor waaw mun a ko duut mun a feeb yorum ëmbam yàq nga avenir am rey nga ko ba mu rey yàq avenir xale yàq nga avenir Sénégal xale yi ñooy doon ëllëg mag ñooy remplacer président Macky Sall ak ministre yi fi wallaay bay waaju baax boo leen rey fa njëkk day mel ni banaana bii rek nga ko ngone su ndaw see judd fi mu ne nii bokk na tapit yàq nga banaana yi banaana yi mag dootuñu dem ndax bu ñu yée la ni wallu yii ndaw nii ñooy wallu si yu mag yi bu fi yu mag yi jógee yu ndaw yee ñëw mooy gone yi tamit ndax kii grossesse précoce moom day lu nit ñu war a bàyyi wallaahi gone boo koy maye ko ci mu aase bàyyil at yi atam yi mat waaye da ngay gone woo xamee day nekk di jàng parental watagul dara 14 ans ñu maye ko 6 ans ñu ne jur na am na ñu si joxe ñàkk seen bakkan billaahi ci biir wasin woowu am na ñu fay doxe ñàkk seen bakkan ndax gone duñu dañuy xat du ko attan mbir mi du ko attan organe yi du ko attan loola da ngeen cee war a seet loola moom ñaaw na ñaawlu naa ko loolu ba tax na nag am na ñoo xamante ni jóg nañ ngir xeex loolu nga ni am na ñu jóg ngir xeex loolu ñu ngi fii ci réew mi ñu ngi fii ci réew mi déedéet kay ONC bu rëy la bu ne fii ci réew mi am na ONC buy xees ay grossesse précoce waaw ak njur mu métti mi planning familial waaw am na ñu koy xeex fii ci réew mi ñooñu jar na dimbali de ñooy mari stop mari stop mooy taxaw na fi yem na fi yem ngeen dëgg na fi jàngoro yem waa mari stop maa ngi yéen maa ànd naa ak yéen 2011 lañ ko sos moom mari ñooy xeex nef di xeex grossesse précoce xaw ma waaw grossesse di xeex sida di xeex cancer col mooy maanaam buti di njurukaay gi waaw bu xësee ba am feebar rek c'est fini ñoom lu lépp dañ koy xeex cancer buti di njurukaay mooy mari stop ONC la boo xamante ñu ngi ci réew mi taxaw fii futteeku na takk seen digg fas yéene ku jàppale borom kër yi waaw ku jàppale sama jabar jàppale woo jàppale na la ku jàppale sama soxna jàppale nga ma jàppale sama doom jàppale woo jàppale na ordonnance seer na wallaahi ceeb bi seer na wallaahi talatunu ci ceeb ordonnance fi nekk pharmacie boo demee wallaahi ordonnance jeex na pharmacie yëpp a dox fi mu ne pharmacie daa dox di léegi bitigu kër yi nii mel ni la pharmacie mel léegi nit ñi dañoo mën a wér waay léegi angal woo del fekk foofu pharmacie waay te lu ñuy lijjanti ñoom seen bopp ñoom waa mari stop waaw